nag xam naa dañuy wax nag ci turu magi dongoy tarbe yi nga xamante ne ñoo teg fii ndax sëriñ bi ci boppam sëriñ Abdou Hakim sax lay tàmbalee moo baaxoo woon bu yaree ay waa këram ba yar ba am gën a am solo lool ba yaakaar ja sori lool mu booleel leen ca fasal leen ay soxna li ni doon ay gone nag am na yuñ ci teewe yu bari moom nag wax dëgg da koo ñoroon lool moom Cheikh Abdoul Hakim ba taxoon na ba mu koy tàmbali amoon na ci dongo yoo xam ne sax ba mu leen di joxe soxna ay doomi boppam la leen boole lool muy ab lim boo xamante ne dañ daa jël ay doomi boppam dugal leen ci biir ngir fonk gum fonk dongoy tarbiya yi loolu nag mooy wéy di wéy ba ak si Serigne Cheikh Mbacke di xalifa Cheikh Abdoul Hakim Mbacke moom it mu di ko doxale rek na ko waajurum wa daan doxale rek saabu ñi nga xamante ne nii ay taalibey baayam ñu topp ñenn ñi toppoon baayam waajuram baax ci moom ñenn ñi doon ay taalibey boppam moom it mu daan doxale nam daan doxale rek la baayam daan doxale rek su leen yaree ba am ci ñoom yaakaar lool da leen di mottuleel nag kenn ku ci nekk mu wutal la soxna ci ñenn ñi léeg-léeg mu def ko lim boo xamante ne nii dana takku lool léeg-léeg ñu def ko lim bu yamamaay am na ci jamono yoo xamante ne lim bi day mat juróom-ñett am na ci jamono yoo xamante ne lim bi day mat ñeent wala juróom léeg-léeg mu doon ñett waaye daanaka daal ba mu ko tàmbalee ba léegi ba ko sëñ Abdou Hakim tàmbalee ba léegi sëñ Cheikh jokk ko at mu jot dana ko def léeg-léeg rek lu am te bu amul rek ngàntay am muy la am solo nag lu am solo lool ndax dongob tarbiya dafa baaxoo léeg-léeg ci ñenn ñi ko xamut ay bokkam xeeb ko waaw loolu sëriñ bi ci boppam sëriñ Abdoul Hakim Mbacke ci boppam mas na ma ko waxal boppam léegi nag kon moom su la dimbalee ngërëmul yàlla jar na nga daj lu ne ndax ca ñeen ko xamoon muy yonente ya ak gaa yu baax ya lan daan daj ngir am ngërëmul yàlla lu metti la woon am na sax ñi nga xam ne seen xam-xam soriwul sax bu nee di wàcc na am na ngërëmul yàlla duñ ko gëm ndax danaan déggal rek kii bi fi juddóog léegi ñaan am na ngërëmul yàlla waaye nag Serigne Touba mi ko indi nga xam ne yàllaa ko may dayob mu mën a gis nit tey def ci moom ngërëmul yàlla kooku yaakaar naa ay sëtam ak i doomam def ci nit ngërëmul yàlla jaaxalu leen moo waral sun classe bi li ñuy tuuti ak li ñuy tilim mbubb dañuy nangu ne am na ngërëmul yàlla ndax kan ko doon jëfal bis ñëw mu wax ñu ko nangul ñu ko xamal ne am nga ngërëmul yàlla am nga ngërëmul yonent bi am nga ngërëmul Serigne Touba te man sëñ Abdou Hakim maa ko seede loolu defe naa kum doy dara doo doy kon su ci boolee nag takkal la soxna ak ñu xam jamono ji ni mu demee tey bu fekkoon ne sa waajur laa bëgg a takkal soxna lu mu gàtt téeméeri junni moom na nga ko ca romb am na ñoo xam ne dañuy àgg 1 million am na ñoo xam ne dañuy àgg ba 2 millions sax te bu dee suñ réew mii di Sénégal ngir nga liggéey fi loo takke soxna yombul ñëpp kon nag sëñ bi mën a jël ab lim lu mat juróom-ñett te di ko def at mu jot ak njàmbaareem ak gëm yàllaam ak gëm Serigne Touba ak bëggam lu baax ak fonk dongoy tarbe yi ko baayam bàyyeeloon moo waral sëriñ bi di ko def ni mu koy defee nag ni la ci àndeek ak ay rakam yëpp nag yu góor yi ak yu jigéen yi fii may wax ak yow nii sëriñ Basiiru nga xamante ne nii mooy rakam te lu bare mu di ko ci jiital mi ngi ci kër gii ci ginnaaw maanaam moom léppam ci loxoom la nekk buñ ko tàmbalee dañuy day woo Abdourahmane Faye ak magi dong yëpp ñu waxtaan ci ni bis bi demee waaye sëñ Basiiru da koy ànd ak ñun ba mu jeex tàkk
démb bi ni wàccee mi ngi ñëw soxna Ami Rama mi ngi fii bokk ci mag ñi nga xamante ne nii njabootu sëñ Abdou Hakim lan yu jigéen ñi geneen njabootam bu jigéen gi ñëpp a ngi fi góor ñeet ku ñëwagut da nga ak seegut waaye yaa ngi ci yoon nga xam ne kon kenn ku ci nekk la sëriñ Abdoulaye al Hakim Mbacké bàyyiloon ci ndono yaa ngi koy dox na nga ko war a doxee ci taalibe yi loolu nag am solo gum am solo moo tax ñun dongo yet li ni tuuti daal am na tuuti lu ñu xam ci ne mbir mi am na solo ba mu dugg ci suñu xol ba ñu am ab jaayante bu ne def ci biir fu mu toll ndax fi ne nii bu ko sëñ bi taxawalee jox ñu sarax bi mu ñuy sarax ñu nit dañuy yelwaanaat sunu yelwaan ndax lu bis taaru mën naa gën a taaru ndax defe naa julli sax daa am muxtaar ak ba ca toppaat ak doro rek ya ca toppaat te yooyu yëpp rafetal rek boo yemoon ci muxtaar mi rek mu baax soo yemoon ci julli keseer mu baax waaye nag sellal ga booy tari saar wi nga neexal sa baat ak wéral baat yi ak yooyu yëpp rafetal julli la ak nga sol lu jot sol lu set yooyu yëpp rafetal julli la du tee boo soloon lu tilim teemul sa wet julli nga kon ñu nit bis bi bu ko sëriñ bi jàppee ñu nit dafa am ay taar yu ñu ciy dugal nag mooy boole sunu ñax kenn ku nekk loo am ci sa poos nga jël ko ñu boole ko lépp loo xamante ne day taaral bés bi doo ngay tarbiya defal ko seen bopp boo gisee magi dong yëpp ñu ngi fi soxna yi dong yëpp ñu ngi fi soxna yi dong yi gis nga leen ñoom ñëpp danoo booloo bañ nañ ko sax bañ ngi wut ay yére sax yu ni ràññikoo seen bopp ngir fonk gun fonk liggéey bi loolu yi nag sant yàlla rek lañu def ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin sant Serigne Touba sant sunu waajur yi nag sunu waajur yi nga xam ne nag ñoom ñoonu xiirtal ci sëriñ bi ba lépp lu mën a am ci sëriñ bi rek ñu am ko sëriñ bi dana waxoon lu am solo njaareem sëñ Abdou Hakim bi ni sos daayira bii yàlla dogal ñu boole sunu ñaq mu toll ci ñeent fukki junni ak juróom ñu fekk Cheikh Abdoulaye al Hakim Mbacké ci koor gi njaareem jox ko fekk daayira bi nag sëriñ Cheikh Mbacké mii tey moo ko sos ci këram gii toog ñu waxtaan ba juboo ci lépp mu seede ko te boobu sëriñ Abdoulaye al Hakim Mbacké ngi fi man boo nee ari jiit ko sëñ Abdou jataay ba sëñ Cheikh fekkewu ko waaye sëñ Abdou lam ñu wax mooy seen jataay bii de neex na ma lool addi ji ngeen andi am na solo waaye am na lu ko ëpp solo ci man li ko ëpp solo ci man nag mooy seen pëste fi bàyyi ngeen dëggal ndax kenn ku ci nekk sa waajur moo la jëroon andi ci daara ji bi nga demee ba xam njariñul ngërëmul yàlla nga mottali ko sa bopp daal na yéen ñëpp nag kenn ku ci nekk jëlee nga fi loo xamante ne nii su la neexoon nga dem ma dem dootoo ma xam dootuma la xam ba ëllëg yow mal xëyam du teemu doy leen sëkk kon nag su ngeen booloo waatee ñëw dëggal seen pas-pas yi bàyyi loolu mooy li ma gën a neex ci li ngeen def daal na ngeen ci góorgóorlu bu baax loolu yi nag ñun ban génnee ñu waxtaan ci nag ne nañ wutu tur magi donga yi nag wutal ñu tur muy ahlu ridwaan mbooloom ngërëm ñi nga xamante ne ñoo tarbiya ba am ngërëmul yàlla te seenub sëriñ seedal leen ko muy Cheikh Abdoulaye al Hakim Mbacké ñoo boole seen bopp nag tudde ko ahlu ridwaan loolu nag mooy daayira bi nga gis mooy mbokki dongo yi nga gis góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp ñooy taxawu nag saa bu sëñ bi waxee ne nag dongo yi ca daara ja nga xam ne wàcc ko di leen di wàcceel ay soxna ñooy booloo nag sëñ bi jox leen seenub sarax ñu wut luñ taarale bés bi booloo di def bés bii kon sant ko sëriñ bi rek la di def li wax ji ñuy wax nag jubluwaay bi mooy bépp dongo bu mu àgg nga xam ne wax ji bu dee saayir ak baatin genn wàllu saayir sax waxuñu ko ndax xamuñu ko kon njariñ li bari na lool képp ku mu agsi ci yow na nga xam ne ak tarbiya doonut lu mën a leeral lu ni dund la loo ci mën a wax rek waxoo xaaj li ma ci menn mag leeraloon mooy maa yow ñu ànd dox yoon wu sori xiifu mar
ñëw fekk fii koo xamante ne nii daa teg saakub cere ak saakub pepp yow da ngaa xiif man damaa xiif mu ne la jëlal saakub cere bi ni ma man dinaa jël saakub pepp bi xam nga yow boo génnee rek man ngaa wut soow def sa cere lekk man ngaa wut ndox def sa cere lekk man nag sama pepp dinaa ko soq dinaa ko foofu dinaa ko sebete dinaa ko wallu ji dinaa ko mooñ dinaa ko tay mu ñor ma la koo mën a lekk kon man am naa juróom-ñaari mbir yi ma war a defaat pour mën a lekk sama waaw borom cere ji nag moom danoo génn rek mu lekk noonu nag la misaaloon ne ma ak tarbiya ak ñàkk a tarbiya mooy seen différence maanaam yow boo tarbiya woo ba suñu borom nga jot ci ngërëmul suñu borom sa ndimbal mooy nii nga defaroo yow mooy saako cere ndax ma sekkee ni déggee ne sawaay lu tax misaal ko foofu waaye foofu la ko mag ma misaaloon borom pepp mi nag gis nga juróom-ñaari coono daj na ko doog a lekk kon nga xam ne ak tarbiya duy caaxaan ñi ngi sant sëriñ bi daal di sant magi dong yëpp waaye nag di jiital suñu waajur yi nag yéen ci dugaloo ndax bu leen neexoon dugal ñu jàngi français bu leen neexoon dugal ñu commerce ji bu leen neexoon dugal ñu defi leneen waaye nag ñeewuñ ko jàngi français ñeewuñ ko commerce ji ñeewuñ ko defi leneen te jàpp nañ ne ku am xam-xam ku ne dang ñu ñee nag waaw ndax ñun ñeenan suñu bopp daal ndëmuwun waaye ñeenan suñu bopp ndax li nga xamante ne nii suñu borom dimbali nu suñu sëriñ seede ko ci ñun muy am nga ngërëmul yàlla am nga ngërëmul yonente bi am nga ngërëmul sëriñ Tuubaa am nga ngërëmul sa ñaari waajur ne la man maa ko seede ku ne xam nga ne bëgg nga seede sëñ Abdou Hakim waaw góori sëñ Abdou Hakim donc dañ koy daw di ko wër rawatina nag ak mbirum ngërëmu yàlla lii daal xam naa ne ci gàttal moom lañ ci mën a wax su fekkee am na ci laaj booy laaj suñ ci xamee dara tontu ci rek waaw kasa comme jërëjëf waa liggéey bi nag sëñ bi ñaare bu desee weer danañu ko yëgal ñu waaj ko suñ demee ba mu des semaine dana woote waxtaan ak ñun ci leen ko war a doxale jël sarax ba jox ñu léegi nag ñun semaine boobu ñoo ciy programme ni liggéey ci kër gi danañ def suñu réunion seet yi kat juróom-ñetti seet la Basiirou Gueye sëb seet Abdou Si laay taxaw ca buntu néeg bi su soxlaa ndox su seet ba soxlaa ndox ak waa këram Abdou Si la ñëw ñu jox ko ndox bu soxlaa aw ñam muy añ wala reer wala ndékki Abdou Si la ñëw ñu jox ko bu soxlaa café wala ataaya wala lu mu soxla Abdou Si la ñëw ñu jox ko Abdou Si la moom nag dañ koy taftal lu mat ñaari nit wala ñett ñu nekk ci ginnaaw waaw loo xam ne maam li néeg bi nga xam ne fi la seet bi nekk daal lépp lu fi war a dugg teg nan kenn ci bunt bi koo xamante ne ni moom day laaj rek ñu jox ko boole ko ñu ko andil nga xam ne maanaam sëriñ bi moom day fàggoo ba nga xamante ne nii bis bi mu lay jox seet bi ba ca ngoon nga ñu koy yeb ci oto muy dem sa kër waajur wala sa kër bëggut sa fukki dërëmi ndox dugg ci waaw lépp da koy engagé ba ñun nag li ñuy def mooy taxawul ko waaw dañ ko koy taxawul waaye mat laa ba ngay tëdd ak la nay def lépp sëñ bi da la koy jëlal lépp sëñ bi da la koy defal waaw ci yërmande day xëy bu dee nag danoo xëy bisub ceet gi di mu mel ne samedi mu wàcc àjjuma ba set di samedi suñu xëyee samedi bi ci ngoon ci la samedi bi ci suba ci la ni tàmbali danañ togg ab añ ngir programme bi nit ñi ñëw ndànk-ndànk ak defar gi di defar kër geeg yooyu reer bi nag buñ koy togg ci la séet yëpp di wàcc moom leen baaxoo defit mooy togg cere def lu mel ne salade ak laax bi nga xamante ne nii baaxoo na ci ceet suñu xëyee añ ba la ñuy def añ baat mooy ci leen toll nii fi mu ne nii faaw ñu wut lim bu mat fukki mbana ak ñaar mbana gu nekk fukki junneeg ñaar toppatoo ko na mu war a selle lépp su añi noppee li ma waxoon léegi rek néeg bu nekk dañuy woo jëwriñ ji rek mu ñëw ñu ne ko sa néeg ñaata boo la fay baax nga ne nangam ñu xool lim boobu jox ko ñu andil la
lu fay baax ci ndox mu ne nangam ñu jël jox lu fay baax ci café ñu ne nangam ñu jël jox noonu daal lañuy toppatoo lépp ba lépp àgg lii daal mooy sun nu ñuy jéem a jëfee ndigalul sëriñ bi ci lii muy taxawloo ci xew yi ñuy tuddee ceeti dongo yi li ko sëñ bi tàmbaleeg léegi nag xam naa mënumaa wax ndat bi waaye lu gàtt moom jàpp naa ne ëpp na fukki at ndax ci nekkul sëñ Abdou Hakim la ko sëñ Abdou Hakim tàmbali woon te ba mu fi jógee léegi sëñ Cheikh Mbacke da koy def ànd ko koy rakam muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi nag ñooñu ñu ngi leen di sant nag ñu ngi sant sëriñ Cheikh Mbacke ci ni mu taxawoo dongo yi ñu ngi sant sëriñ Bassirou Mbacke ci ni mu leen di taxawoo ndax moom la ñuy booleel mu nekk suñu jëwriñ waaye nag di santaale jabaru sëñ Abdou Hakim gépp góor ak jigéen mag ak ndaw ndax bari na ci dongo yi ñoo xamante ne njaboot sëñ Abdou Hakim mooy seen njëkk ñoom moom lañ def su ñu wàcc seen soxna moom lañ koy wàccee loo góor ñi bari na ci ñoo xamante ni bu ñu bàyyee seen doom ñoom lañ koy bàyyee ba man mii di wax sama soxna ba ma koy wàccee soxna busam soxna assum soxna mam buso moom sëñ Abdou Khadir moom wàccee sama soxna te bari naa ci morom loolu nag li may wax rek mooy cofeel goo xamante ne njabootu sëñ Abdou Hakim gi am nañ ko ci dongay tarbiya yi waaw loolu rek lay wane te liñ ciy ñaan rek mooy suñu borom gën jëmee ko kanam rek di ñaan daal sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal te di ko ñaan mu ñaanal ñu suñu borom dimbali nu ba lépp lu mu yittewoo ci taalibe ñun ñu bokk ci ñi ko njëkk a man te buñ ko mënee suñu xel nekk ci di jëf ko te di ko jëf te jëf ji ñu jëf di ko jëf ngir yàlla kese benn ngis tal bañ ca am loolu daal ñu ngi koy ñaan mu ñaanal ñu suñu borom may ñu kàttan ko kàttan biir ak bitti ba it ñu mënal suñu bopp lépp nag mënal ko suñuy waajur mënal ko suñu njaboot ak suñuy dëkkandoo ak jurit ñëpp loolu daal xam naa xabaabal naa sax waaye nag sant rek waaw ñu ngi sant ñëpp daal ñu ngi sant ñëpp. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf.